sonko bu mag la waji wa assalamu alaykum mbok internet yembal tv ñong leen ni nuyu ci yembal tv en direct ñong suñu premier numéro tay nak émission bi tuddu doxantu dono doxantu ñew fi ci farba ñew ci jotaay bo xamni suñu ay woleur ak suñu xarit ñoo fi faral di tok ñu nuy leen siar leen nak fi ñu ne nak moy xallu cierno jaay wi fi moy farba ñu ñew bëgg waxtaan ak ñom ci seen ay jambat ci biir yëmbal yi fi xew ta wuru fi xew yi fi am ta daaw fi am en tant que ay jeune ak suñu wayjur yi ci place Omar nak lañu dajé tay moy grand place bi ñu fassiyene ko waxtane su ko defé ñu jox suñu papa mu nuyo nga xamni mom ci jotaay bi lay faral di ñew papa yaangi direct yëmbal tv ñu defone émission doxantu bi ñew ci ñew pour waxtane yëmbal ak yi fi am jafé jafé yi fi am ak li fi am ta daaw fi am nga nuyo wax ci sa xalaat ñu doora jall ci kenen assalamu alaykum da ngay présenter wu papa assalamu alaykum wa rahmatullah yegadil mi ko yeen wa yëmbal tv man ma ngi tuddu Mohamadou Bamba Mbay waye ñu gën ma xam ci Papa Mbay jotaay bi na xeyna lima fi indi moy jotaay bo xamni ay xalé yu am yar yu am teggin yu bax yu julité ñoo fi dajé lool mo indi tax ma dugg seen biir lay fi ñi fi nekk ñe presque xawna leen mëna jur ku ma ci mëna jurul tamit mëna nekk Sandy Diaye waye suñ ma gisul sa dañ may laacc mané suma leen gisul dama leen di laacc xawma benen grand place nak budul bi xayna nak bare na ñuma fi romba dima fi fe di ma gis xamuñu tax ma tok fi waye li tax ma tok fi moy dama gis xalé yo xamni jotaay ak ñom moma gëna sa jotaay ak yenn mag yi ndax lu rafet lañ fi wax lu rafet lañ fi def dinañ fi egg ba guddii yo xamni sax jotaay yi ne lay doon parce que ku nek parce que ñu fi tok nak ay xalé yu am xam ñoo fi dajé yeen saay des fois ñu duggal fi sax lo xamni diiné la ba dañen mujj di wote sax pour justification li ni wax kan mo am deug kon lolu jotaay la bo xamni mag man nak mëna féké ah ma ngi leen di gëreem nak yeen parce que li ngeen def nak wuyu no seen touru radio seen touru télé bi té li moy développer li moy développer deuk kon ma leen di gëreem di leen baye ñu doxantu waat ba ci kanam inshallah waaw kay suñu papa wax nako ñi ngi ci doxantu bi neena ñu doxantu ba ci kanam micro bi day doxantu caméra yi di doxantu ñu doxantu biir yëmbal waaw émission bi doxantu la tuddu ñu nuyu suñu ndijaay momit waaw mom neena da bëgg diglu rek légui nak dañuy dugg ci waxtaan bi rek waxtaan bi nak moy ay patch patch lay doon ñi ngi nuyu suñu mbokk internet yi nekk Europe yëpp di leen wax ni dem leen ngeen abonné ci yëmbal tv di ngeen sétane émission yu am solo té lépp ci biir yëmbal lay xewé biir yëmbal TV inshallah rabbi dina dugg ci ruq yi ak ruq ruqani mbolem lu leen umpon dina leen ko léral légui no ngi nuyu Khadim Sylla Khadim no ngi lay nuyu di bëgg waxtaan wi ñu tambalé ko ci yëmbal da nga daan gis ay xalé yo xamni dañi nango liggéey doon ay nit ñu yew duñ bëgg alali kenn mais légui xalé yi da nga gis nango tuno liggéey dañi taxawalu ba xaju guddii tuxmi agression bi ci biir yëmbal jaayum yambaami amna sax ay kër yom neenañ ay kër ana clandestin lan yuñ dégg for ko ci yoy yu bay ñuy jaay manam ñollu xalé yi diko naan mu leen di duggal ci lo xamni gënul su ko défé lool nak bëgg nañ moy premier patch bi ñu wara waxtane en tant que doomu yëmbal loy wax ci lool Khadim Sylla assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ma ngi nuyu internet bi ñep di nuyu wa yëmbal tv yep di nuyu farba gi ma dekk di nuyu wa farba yep di nuyu sama papa yi fi tok ak sama magi ak sama xarit yep di waral li waral jotaay bi xamna ni da nek jotaay bu ñu rané jotaay bi ñu magant rek fi tok waye nak ku nek rek da nga jox sa morom yar ak teggin ñi fi waxtane waxtan yépp bam dess waxtan bo xamanteni ku ñu fi rombu dinañu xépp ndax suñu wajur ñoo fi tok waaw man yëmbal fi fi la juddo fi la yaro moy fi ci farba waye nak dëkk bi ni mel légui daf ma xawa jaaxal trop
leleg ngay dox ba ci yag sax di gis yo xamanteni sax dawo ko gis te lolu dama japp ni bokku na ci li waral lolu mo metti way dekk bi dekk bi metti way bi jeune yi ken deful dara lolu it bokku na ci parce que nit bu xeye wara am dara wala nga wara gagne dara japp na ni do tal lolu waye da ngay xey suba genn di dem da ngay gis jeune yep tok manam ligeyun dal jeune ñu defuñu dara kon nak tay il faut que bo ligeyul bëgg fajj say soxla il faut nga am lenen lo def lool kasse la kon lool metti way dekk bi moko waral waaw man nak fi la juddo fi la yaro judduna ba toll ni ma toll mom musuma dugg ci yoy waye nak fi yema dekk ci farbay ken yabuma fi waaw parce que musuma fe defit lu xew waaw mais nak dekk bi ni melni mom jaxal na ma lol motax kep ko am sa dom mom war nga ko tek ci ay condition yu bax bala mo melni ñeneen ni parce que tukhiyamba bi bari na fi jaay pion bi bari na fi jaay gains bi bari na fi lu nekk fi am li ni ñu jotaay parce que lol mom ku ne gisumako rek da nga ñeme yalla parce que yaaka na état d'accord na mo wara wutal nit ñi liggey mais nak yar ay wayjur la war bo yare sa dom tek ko ci l'islam yaaka na yu bari du ci dugg légi lo djel foot bi tek ko ci loxom way khadim eta lepp xama tay metti way dekk bi rek moy fima jaaron lay jaara tay dekk bi mo metti da nga gis ben keur go xamne dang fay dugg hein bu agn dang koy taxale mais res sekkuñu ko kenn ak ndek no khadim xam lu may bañ damay bañ nga ni metti way dekk bi la suko deve xale bi japp ni dekk bi bu metti rek non d'accord ba il faut ma xamna xama tay day am lo xamanteni xam mo sambu man duma atté ci sama bop ngay dég parce que lélé da ngay dox di dajé ak nit hein may dama am fenn fuma fété fo xamanteni man chaque jour ni day ñëw duma sollicité ma ci def ngay dég lélé ngay romu nit ñi ngay xamni ñi fi ñu tok ni gënalu leen dono amul pexé dal dono amul pexé man gis na ño xamanteni ñi ngi tok ci jota yoyu mais gënalu leen mais fan lañu jëm amna ño xamanteni buñ amol luñu def kën du leen gis ci jota yoy mais ñak am luñu def mom motax muy démé non waaw ñak am luñu def rek kon wo état ci mu dimbali ni état la parce que bu nit ñi amé bu tay parent bi la wara dundal man japp na ni képp ko am sa dom bëgg ko dundal bëgg nga tek ci yoon bu baax mais bu fa nekkul nak man mëna jur sama dom yobuko internat asan mbay mëna jur ay dom yobuko internat hein mais est-ce que modou mi mëna yobu ay dom internat est-ce que sédjomi meuna yobou dom internat est-ce que talame meuna yobou dom internat ta internat bu ko yobou sa dom da ngay fay chaque wèr da ngay fay bo fayou dañ lay joxat xalé bi kon nak aduna bi nonou muy doxé nak la gaay goor gëna def yermandé surtout état def gëna def yermandé waaw da gëna dawal yermandé pour wutal nit ñi fu ñuy xéé dal pour ñu baña dugg ci luñu waru dugg parce que tay damay gis ben kër go xamni amna boy yu nek fé dañ fay fanan parce que da ngay gis ko xamanteni seen wa ko dañuy loué benn nek lañuy loué seen ay rak yu jigen di wax fanan seen mag yu jigen di wax fanan mais fi lañuy fanan bu ñu fanané fi ni lu nek lañ fi def dañuy tox ak dañuy def lepp lolo waral lolu manam yoy yeb bu ci yermande amone dina gëna changer parce que nak man fi ci banié la juddo man banié moma gënal fu mo mën ta am parce que fi la juddo fi la yoro donte nak amna yu bari yo xamni jaaduma ci mais dama koy santé yalla ak samay wajur waye nak xamna ni kep ku fi nek te jaaro fofu da nga mucc da nga suñu borom la dimbali te nak ñun comme ay talibé lan yoro ci kërru talibé suñu papa nek magu mourid amna yo xamni dañ koy russa def mom mu ñuy gis lool kep la waaw kon xarim de kon dañi jox asan kaddu gi waye kon d'accord nga ni yar wayjuri am ci solo ndax ci sa fin kaddu ne nga dano juddo ci kër di talibé suñu baye di ay talibé mais ñoñu def lool ñom est ce que ñom tam seen wayjur duñ ay talibé mais kon éducation bi wayjur xarim éducation bi wayjuri la war kon non xama tay état mëna wutal ndaw ñi liggé mais éducation ay wayjur ño wara yar ay dom légui dang may joxal asan micro bi dina delsi ci yow bismillah tay émission bi yakarna fi farba émission bi dina neex dina yag asan nong lay nuyu dila dalal fi ci yembal tv deg nga waxtaan bi fiñ ko tambalé ñu bëgg xam yow lu ci sa xalaat xalé yi ñu démé ci dëkk bi ñaaka liggéey bi tux mi naan mi clandestin yi jaay lu dul nonu xalé yi naan gi nga xalé ndaw bo xamni day mandi di lok pion di keuf sak té ñoñu ñëpp da ngay dëkk ak ñom xam leen ni légui loolu ñu bëgg laaj kan mo ci am foot ci loolu ki la foot ni ko tubaab di waxe assalamu alaykum assalam
di nuyu gaay di ziar ñep suñu papa yi fi tok suñu grand frère jotaay mom li rafa na parce que man sax bo ñew gis affaire tak dama tit dama wax ma la xew ba jamm la parce que dama wax yembal tv waaw waaw mais gis nañ yembal tv ismaël mi ngi def liggéey yegëtel micro bi asam ngi suivre quoi ñu def liggéey bu rafet quoi bo par rapport à question mi wax man dama gis ni dafa am jeunesse bi dafa am ño xam dañ commencé yak sen bop manam legui nga gis dekk groupe nit tok xey suba ngone tok ci ben débat di waxtan rek tek ataya nga romu len fa boy xey nga waccat fek len fa lol mo bokku na ci lu yak dekk bi jeune da nga wara jog dem fayati ji lu metti metti jogal dem fayati mais da nga xey ko xam day xey suba ngone ci commentaire lay dox bu kër gi déplacer mu and déplacer fum xalané fi barada bang fa tagu mu tek fa mais man lima gis yi dama gis gaay dañuy liggéey bu wacc ñew tek sen ataya waxtan la jaar xam fek fi lepp quoi ma sha Allah kon jota yenen yi nga don romb ak bi wuté na non wuté na bi gaay dañuy xey ba wacc dañuy xey wacc nga ñoo gis len mais fi dañuy gis suba tel nga yew man nak dama yaakaaron suba len fi tok non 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 21h 22h lay commencé d'accord xama 21h 22h lay commencé mais manam fréquence bi ci mbéd bi dafa bari té lool day tardé jeunesse bi té nit ki tank yaay togaay mbéd rek jogo tibiti do xam dara sa life da ngay tok rek dan état bi état ban état fi ku ne sa état bop nga ful la fayda jom déjà dëkk biñu dëkk loolu lañuy baxé farba ful la fayda jom loolu lañuy gëm mais nak dëkk bi toll na fo xamanteni lay ku nekk day dama sa bop loolu moy problème bi mais fimu toll ni secret ñak secret bi am ci dëkk bari na terrain central bi guddigi da ngay dégg ñi di yuuxu parce que dafa am ay lumière am lumière mais japp na ni maire bi tamit mi ngi baye xel parce que comme bobu la ñu commencé ben liggéey agul peut être que lool su paré dina am ay lumière ci côté bi quoi mais fi mom ñun man mom bañ nak ba dama gudé yenté dé suma gudé mom momé gudé parce que dama do ñëmé parce que sécurité ay bañ ñu agressé la worul da ngay tafu ci lumière bi mom wala nga kër nga wara ñëw bi la nga ni ci bax dugg sa kër mëna na julli fajar sax di genn fek ben waji bu ndu kër gi taxaw mëna ko ni mëna taxal mo dugat nako yalla dang koy jam moy bolé ñu lay kar mo dugat nga delu wat ci kër gi bo génné mu top la mo ñu taxaju mu ligal di taxaw di xaar man xawma lu muy xaar génn na yam ci mom mu nek ponkal mo tejju wat manam kon kon rakay ci biir nga ko julé kérok wa mais lool amul won ay temps kon légui suñu démé ba tay nit ki ñimawul génn kërëm té insécurité bi ni wax ci dëkk bi lool xalé yi koy def yow da nga leni xam ni dëgg la mais lool tam war nañ ci juk wa mais nak legui ñun suñu karab yalla def na biñ amé police ba tay lu bëri wañé ko ah mi ngi wañiku wa lu bëri lu bëri lu bëri am dafa parce que police biñ fi am ma sha Allah man dama ci contact parce que bo amon la met da ngay xaar yëmbal nord mu ñëw nga intervenir pour mu gaaw ñëw mais legui mom franchement ak police da ngay gis dem beuk mi dugg ni wër poste konami terrain bi fi daan am yu bëri amatu fi terrain guddigi yamba bi da la doon bëgg ray mais yëm amatu fi parce que police mi ngi def ligéyam ma sha Allah ko dama mom masha spécial monsieur le maire mom def mom samp affaire bi ci bir deuk bi waaw asan cadeau yi lima ci beug rek mi ngi am ndax wouté amna ndax khadim mi ma jëgë jox cadeau gi dafa wax ni état la jign yefi mais ki wax na ni état mi ngi ci gor gorlu sampal nañ len fi police amna sécurité mi ngi dawal lu bari ci deuk bi ba yu bari wañiku na waxaan na mom ci biir cadeau ni yar gi ci wayjuri la wara don kon état du yar état dafa wara dimbali xalé ñom liggéey kon wouté gogou mi ngi am ci débat bi lima fi daan fekk la fi fekk tay moy ñi dañuy jëm ñi jëm ni débat non la kon asan dégg nañ cadeau yi suko défé Abdou Diagne lañuy jox cadeau gi bo gisé mom min leen nak man dama fi faral di tok motax mom min cadeau yi Abdou Diagne lañuy jox cadeau yi suko défé Abdou yaangi en direct Yembal TV asan joxal mako micro bi li nga fi dégg ci débat bi Abdou lo ci wara indi mané indi ngir comme sa xalaat dal Abdou assalamu alaykum wa Yembal TV ñi leen nuyu te di leen wax dal leen jamm li nuyu nak suñu papa yi nek ak grand frère yi ak frère yi ak suñu jigen bi Kumba di nuyu Omar borom daara ji te diko ñaanal yalla yokku place bi dal waaw man nak lima ci deg dal moy kani gis na ni dal ci problème xalé yi legi man dal japp na ni éducation de base bi mo xawa manki quoi man mom vraiment pour dire vrai rek mang koy jign parents yi quoi ndax bu fekkanteni ni da nga jur sa dom boy teud ñewugut boy xey mi ngi nalaw
koku luñ la wax ni da sa dom moko def rek waroko mim ndax lijeenti woko xayna nak legi man deg mëno comprendre ndax ñun suñu jamono yoy amul won ñun ñepp fi lañ juddo fi lañ yaro mais dañ la daan sakal heure dañ la wax na heure tel na la fekk ci kër gi mom way jur wi heure bobu dang koy respecter man may fatlu ko jamono yi nga xamni ci la gëna nek xalé sam papa da doon wax 5 heures bu wacce kum fekkul ci kër gi day door 5 heures bala mo jot fekk na duñ jitu ci kër gi mok mais nak yoyu amatul ndax parents yi ñoo jëlatu seen responsabilité xawma nak dañuy daw responsabilité ndax metti metti dekk bi wala qu'est-ce qu'il y a man mom vraiment côté bobu non la ko gisé man dal parents yi la tek tor quoi parents yi dal ñom ñu déssé yar xalé yi nan ko nan yar yar bu ñëk ba nam daan démé ñun nañ ñu yaré won xalé yi légui yaré wuñ leen nonu vraiment jamono bi nak xawma mo changé xawma qu'est-ce qu'il y a dal mais dal man dal parents yi la tek tor quoi nga tek tor ndax tamit état deug la mais tamit nañ gor gor lu demouti liggéey nak quoi ndax xeyna dekk bi metti na état munul kenn ku ci ne mu jox la mu jox la liggéey mais ku ci dem wuti dem sabab lu ci tamit ndax dekk bi lu fi nek bari na liggéey amna fi commerce amna fi yépp amna fi mais tamit bu fekkante ni yow da nga opté yow bo xeyé dal fu la kéro ngone gi fekk bu midi bi fekk bu takusan bi num tudati fela fekk tamit aussi lol rek ngay am mais ku genn dem jaayante ji tamit vraiment dekk bi metti na mais luñ mëna liggéey nak amna fi quoi mais nak yalla yalla bay sa tol mais bu féké da nga xey rek tok sa kër hein ñu demouti sa liber mburu ndéki tok añ jot nga ñew su ko ci kër tanan dekk bi doxut vraiment dekk mi mi nga dox yow ya doxul bo génné dem sersa ji yalla mëna la jox sa wërseuk man loolu la gëm bu dé ci walu yëmbël bi tamit aussi amna ci côté bu mu avancer mais amna tamit ci benn côté bo xamné amna problème côté bi nga xamanteni avancer na ci muy gis nañu légui yëmbël ñi ñuy bayyi xel tututi quoi ndax légui am nañ police défar nañ fi ay place de public terrain bi aussi ñi ngui koy défar ah légui am nañ teli te yoy yépp amu fi won ci benen côté bi may wax nak moy insécurité bi fi am légui mom vraiment amu fi won te vraiment li fi am ni nak liñ fi liggéey ni dañ ci sante yalla nak waaw ñi ngi ñaan dal état mu gën ñoo bayyi xel ak ñi fi nekk gëna japp rek gën ñoo bayyi xel dal ndax vraiment def nañ nak ay pa nak da ndax fi bu mësana taw ni mi mel mara day talé malgré que ni ndox mi ba légui ni mi ngi fi ki mais nak xamna liggéey bi côté yu dess dal wa amna ay manquement touti quoi mais légui lolu kon kan ngeen li wo pour mu dimbali len ci ndox mom nga xamni bo doxé ni sa kanam rek di nga gis ndox mom danaka def na fa 2 mois ba verte ndox mom kan mo len ci man nga ngeen wo pour lolu mom ñi wo moy ñi fi présenter état rek ñoñ lañ ciy wo muy le monsieur le maire Baragay ak yenen homme politique yi fi nek yépp nañ ñu gëna bayyi xel yëmbël xamni ñun amuñu luddul yëmbël quoi ñu gën ci japp waaw lolu mom ñoñ rek lañ ciy wo quoi ndax tamit nak ñom lañ fi am quoi ñoñu représenter ci ensemble bi ñoñu représenter fenen fepp waaw lolu mom ñoñ rek lañ ci mëna wo waaw bëgg nañ nak ñu gëna bayyi xel yëmbël bu baaxa baax malgré que nak mom ni ngi def ay effort quoi mais nak ñing leni ñaanal dal ñu gëna def ay effort quoi waaw ah abdou jerejeuf kaddu yi rafet na wote gi am ci débat yi rek mo am fi danaka sax li ni waxtane mën na ni li ni waxtane ci yëmbël tv bi ci ñak sécurité bi xalé yaq seen bop danaka li firnde nako nak da ngay def direct émission li ngay wax sax bala émission bi jeex nga tek ci sa bëtt kon tam parents yi am nañ ci responsabilité bu baakha baakha baakh bu baax soxna ak sa dom boko juré ya ko wara di dundal ba kérok muy majeur ya nga dégg sa dom wurt bu nek bu goudé al war nga xam ci lum né war nga xam heure bi mi teud war nga xam heure bi mu yew li ci dess nak muy sécurité dëkk bi mom état la war sécurité dëkk bi état la war kon lool ñing ci wo état ñu doli sécurité ramal rawati na fi ci yëmal nak ñun yëmal rek lañu am yamba rek la nam kon abdou kaddu yi rafetna machallah legui dañi jall ci maudo yow dañ lay laaj yow question yi gaay tontu dañ la koy bayel djegil de laaj benen question bi lay laaj maudo moy bu ñeuk ba mbedd mi ñu nek ni mbeddu suuf la won waye tay ji dañ ko def teli karo bu baax auto yi di fi man di jaar
waye nak deg nañ ci jambatu wa yembal ñu ni tali bi baxna waye assainissement bi mo normalul lolo waral su tawé ndox mi du gawa dem bo démé fi sa kanam rek gis na ndox mom yag na fa lol mënul fexé ba dañ légui lolu maodo lan mo ci sa xalat yaangi and rek nak yembal tv ci émission bi ni wax doxantu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh di wax ni onge billah bismillah inna waliyalla jere jefe borom tuwa togar yi nuyu wat gaay yop rek ñu nuyu sama ni yaay ak sama xarit yi ñu ñop rek wa seigne moro yow de xlañ nga laaj bam solo mom po ñu bal ñu suñu feef la quoi ñun lepp lañu mën tam rek ñun manam ñu xëyëmbal ko pop ñun moñ ko manam dal gënal fi rek xeyna amna changement quoi amna changement mais tamit instant bi daf dessu bëré parce que ko dem pikine dem yëmbal xoma safla dem gëjël ko war nga xamne ko ni ko yëmbal ko daf dessu bëri dafa dessu bëré mais tamit loolu lepp gan liko war moy ñak ay njir yu am valeur quoi wala njir yu fonkul seen dëkk bokk lay wax quoi amaar bu ñamoon ni njir yo xamanteni ay njir yu bëgg seen dëkk rek ci lañ ko dëkk lañ kon yëmbal ko romna fi bu yagu quoi mais tamit dafa jot tamit ci jeunesse bi tamit ñu amaar ben taxaway seen dëkk parce que dëkk kenn ko defal kenn dëkk manam manam ñafa juddo ño xam nga valeur bi quoi parce que ñu fi mënta dem fu nek ñu fi lañuy xëñ ñu wat quoi xeyna ay at ci ginaaw yalla amna moy yo mi joxor pour ñu dem wu defeneen kër mais xeyna bëgg dëkk be ñu fa bayyi quoi han kon donc da jot ñun manam ñun doomu xëyëmbal ñu jugaat taxaw pour suñu gox parce que sa do gox amul kuy jog ñoo jogé feneen ñoo diko ñoo di defaral quoi mais tamit amna ben carbono wax matane sank famu ñu ci quoi moy xadam sank fu ndax daana le quoi manam jeunesse bi quoi amna fa xoni mom duma xad promesse de ki quoi d'accord moy ko ni xañ jabor ki ne ko nek di yaral kenn quoi manam xañ jabor kenn ko nek di yaral kenn ya ci def yow lila war après yalla ñu fekk la ci mais soko baye ak mbedd mi rek après xam mbedd mi ci def mom manam mu lu ko neex kon donc dom boko joye dañ ci wara manam yofas wax parce que lolu may parce que yépp à la base la quoi sa base boko xasse ba raté rek après nga raté lepp nga raté parce que nit mom da wara am manam ko jomb quoi am loxo jomba def xam parce que xam yaay kan quoi tamit lolu tamit dafa am xos amna solo trop ci dom arama quoi mais fekkon tamit yow mais tamit yow kum neex nga yow nga mel yow après mel do neex mais amna fay tol ya xam ni man la manam yow man la diw dal aw mais tamit ak yembal joxna tamit ñama ci benen taxaway tamit xam ma ben ko tamit dama solo barke fañ wax ci mom tamit ci ben ko do quoi parce que so wara ci gox ba ñepp jog and ak yow gëno nga def ay geste quoi wan kat manam yek biñ la yek manam yeen fama dero len ko quoi xam ma parce que man gisuma quoi depuis 2012 ba legi 12 ba legi gisuma ben geste bo xamanteni amna yemal quoi bo xamni gaay da ci gis sen bop quoi parce que li yagne fi trop quoi di taw ñamay problème ndox ay canalisation lolu lo yagne fi xene nak mom exemple day yok ta tamit ben problème muy poste courant bi bo gisee dekk bi di taw lepp fi la nak ci poste courant bi la quoi parce que ki bi lañ tej quoi ki bi lañ tej comment dire anab bi lañ tej quoi ah poste courant bi da am luy dindi ndox mo tuwe yu ngane nga gis nonu ñu tej ko mo espirer bu takke rek mo espirer ndox bi yep mu dem ñu tej ko mais nak instant bi gan ça fait des années mo ngi ne dafa tej bu gisee amna ce grand yi nekkul fi sax ñu tambal won dox mais mu jiwul en tout quoi parce que dekk dafa laaj ben leader bu am manam bu gëm ga dekkam quoi lolu dafa am solo ci dekk mais niki yow fa yamal sa bop rek après yow fa ngay yam quoi ma yembal dafa jot ñu am jog ay manam ay porte de voix yi am dole xam nga djigi état di wax ci deug bi bop deug bi gane meuna ci quoi avancer quoi wa lolu la laaj amul luma ci sandi ba ci amo da kaddu yi rafetna wouté gi may wax rek moy wouté gi ma don wax rek ci waxtaan bi mo am Khadim Sy la Khadim Sawaye neena baat bi da dé dafa ndaw débat bi wayé ah waw kon Sawaye ñu jox la kaddu gi ki rek dama xamni Cheikh ñu jox la kaddu Cheikh neena baat bi da dé mais Cheikh mayo Sénégal bi nga sol ni Cheikh ñun do no gagné nak do no door lool lool du ci dara taw ay Sénégalais ah waaw waaw do wone ni Sénégalais mëno won sol may farba rek comme farba mo war football wala ben la kon Cheikh débat bi nga fi dégg ni lo ci
lo ci xam cheikh ak lo ci wara sanni sa ay cadeau cheikh assalamu alaykum mbokku yemi tv muy mi ses ñak san sam san cadeau quoi parce que sama badou isen do wax sant ndjay quoi bad je rafetlu nak jotaay bi di contane nak ci li parce que ñu amul luñu yëmbël amul luñu yëmbël ma ngay jël gis nga moto do wax am solo wal parce que courant bi gis nga télé bi gay manam askan ñu fi dëkk bëgg nañ défar quoi ay gis sa jigéen lëndi manam semaine bi yépp dañ koy balé lëndi ñëlé buñ ayé mardi ñi ñoy ayé mercredi ñi ayé ba ñi ñoy topé ba fas mbaw kon bëgg nañ défar quoi mais état mu ñu wara jappalé mais ndox mi ñaari canal yi ñoo sonal duggu jé kër ba mu jaaram djop njapp ba kër ba mu daaram ba murugé ginar ñaar kanal yi ñu na xaw sonal quoi té li nak ñi ci ñaan ba rek ñom mi da demul dafa demul day refulé quoi ñaar bu ba légui day refulé ñu ñaan nak ba rek yi mu japp li ci lolu quoi doon mëna xaw sonal diir bu ñu doon ñag sañu kaddu nak en barma ak bad ci jox abdou waaw kaddu yu amna solo légui dañuy delsi wat ci sunu wayjur wi Baye Mbaye Kumba ci mom la ni mujjé dañuy delsi ci Baye Mbaye ndax Baye Mbaye dafa nuyu won rek Baye Mbaye kaddu yi wa doon lay mujjata bi kaddu yi fi deg muy ci walu insécurité bi xalé yi nga xamni dañuy nan di tuux di jël alali jambour ñi jiñ xadim ci lay mom lay wax jiñ nako état ñi jiñ ko wayjuri ñi jiñ non ko mbéddi ñi jiñ non ko responsabilité wayjuri wono jul jël seen njabot jëluñu ko en tant que père en tant que ndijay en tant que père de famille loonu mana wax ci cadeau yi fi jibe yeb wala may tontu ci lolu yekatel micro bi waaw yekatel micro li nga liko sos jotay bi def naane bima fi tok wet na fi man kenn ma fi dan tok suma fi toge na ba man fi yag kumbal ak omar machallah ño dem ba def ma wajur dima wax té luma len tek ñu téggu ci luma len téré ñu bayiko ma nek ak ñom fi wét fi man kenn daana sédd sa nga fekk ma fi man kenn ma tok place balé babane yek ci fi ñi di fi ñew par ben ba mu toll ni musuma fe am nak luma naqari musuma fe déggé lu ñaaw musuma fe gis lo xamné waral na dañuy wax ni li wëro ko fe def ba ñing fi organiser lo xamné tamit yaakaana na bisu dé ba jog taxaw ni ñi dina xamni ñi fi ñu tok togi woon fa pour nekk di def yobu taxaan yalla ñu ci dimbal ginaaw loolu liñ wax ci xalé yi man pikine la joggé dama fé tukhus 2005 la fi ñew waye amna fi lo xamni xamna nak nit juddono fi te amuko fi ndax xamna ni tok ba nit fekk la sa kër ni ma yow la def sama baye balé nañu am sen ñu dëkk fi te amuñu ko te balé na ko fi ci koñ bi muy goor muy jigen lol sante yalla nak du sama bax yalla moma ci dimbal rek motax ma len di ñaan wax ni len lolou ma meena ñaanal buma joom tax bare na koy am xalaatam di jog ñew ci man dafa ni mën na ko tek ci yoon te suma joomé rek joom lok kon yalla na ngeen may ñaanal yalla bu may joom ginaaw lolou problème xalé yi état amna ci wajuri amna ci ñaari wal yëpp ñaari côté yëpp dañ ci am keta bi lim ci amé moy gis nga wañi bi ñu wañi sa produit nit ki sokay wañi da ngay wañi lu mu meuna jënd so gisee nit ñi yeguñu nit ñi yeguñu ni état bi wañi na dara moy nit ñi dañu yoru lu ñu ku yoru lo jënd xamoo lu ñu wañi ak lu ñu wañi wul xamoo ko su fekkone dafa nek nit ñi nek ak en activité de liguer di amal seen bop dara lo yok lu mu meuna yok dinañ ko jënd parce que dañuy fekk ñu nek en activité am lu mais su fekké dañu bayyi boy ñu taxawal ci mbéd mi kenn amu fi dara waxuma la sax boy mais borom kër yi leen yor sax yoratu aban do la ni def dama la ni netali ben mbir bo xamni kéro ba légui ci sama da fay nek sama bop dafa bini def bini ben coretini sama dom liggéey wacc gaay ramas ko fi bul ci biir auto lañ ko fekk ni ko sa cardanté mu fatte ko ci keur gi gaay japp ko duggal ko ci auto police mu wote fi ni ma ni wo sama dom bu goor bi ni ko ni ma pap ni ko pa waxal sama papa ni ko dan ma japp ma ngi ci auto bi te gaay na luma yob police ñi ngi fi taxaw bon
mu genn ak otom fekk ma fe ci buntu place Omar ni ma papa jappanan falu le ma fele te neena suñu dawal gaay yobuko tal otom ñi dal départ jaar ni bobu fi souf la ñu continue ba ci ko ba legi suma egg ci boutique bobu dama koy xol ñu ne nañ jaar fofu lu ga faruñ jaar mu taw sedd nak ñu jadd pan bi ñu pané ñu wacc jëm demal remu bañ ma dugg ci kër ge pour abou fapel gessu yam ay ben boy bu nek ben boy bu genn ci ben boutique boy ba nga entraîner ba japp manako sama doom ne manako do lu may way maynu loxo ñu genn fi way dañ xawon yakamte doon jaar fi fa ñu am problème limu wax moy dafa delu ci boutique da e boy ka lañu jappalé pa bi ñu may ko loxo way mu maynu 200 ñaar ñimu genn ci boutique tol na ni mom ñepp dañuy ant xamna ay mbeural ñu genn boy bi tal auto ñu ne ko no fayal mu fay boy dañu yëngal auto bi pousse ko mu genn bi mo genné mo ma lamb sam porte tak ci témer dal koy genné ni ko ni boy bi mu xolé témer dem bi mu xolé témer dem eh way boy ka lañ ko dem jënd ci ay camp way ma xol boy yoy xamni ñetti boy yu ponkal yoy situation bobu moy heure bobu presque minuit nga bëgg jot xif mo lañ bayiwon ci mbéd bi koku est ce que suñu agressé wala ñu dugg ci boutique sa jël fa dara war nañ leen yobbu police non nit mënul di xif di tedd ak mom su gisé dara dina ci jema tiaxan pour jël ci dara te satch lan koy jappé rek suñ ko yobbon même su doon ci bitigu dafa jël mi su mbur sax suñ ko jappan police dañ ko yob police man nako fa yaqal adina kon ñoñu bañu ñu liggé ki gis ben auto nañ ko pousse ñu jox ñu 200 ci ñetti ponkal ñu jënd ko fondé suñ gisoon lu liggé mais état bi mo wara jël mesure dafa am mesure yu muy jël xol du mesure yu am jariñ damay tok ba ci ya nga ñuy wax na boy dañu nangul liggey boy bu nangul liggey amul fi boy bu nangul liggey amul boy yépp ko ci xeyon tay ndiko kay gassal ma kam fi ma jox la junni mu gass ko état bi mo wara def ay mesure yu muy jël pour boy yi mëna genn dëkk bi liggey boy bo ci demone ci all bi fi créer fa ben cité spéciale créer fa ay hectare ni ku bëgg so démé fofu ngay dëkk li ni liggey fofu yena ko mom bank la ni ubi bank bo xamni mo len di financer out ay contrôleur yo di contrôler li ngeen di jaay bank be koy jaay sun pare mu récupérer xalam jox len sen xalam ngeen seddu fofu ngeen dekk li ngeen di liggey fofu ci lani fay sen logement yi ngeen di fay ba ko mom su ko pare mom comme logement social dina def so pare day don dekk dekk day daari créer wu fofu mais so baye boy ñew fi yeb di wéko lo xamni matul jooni di ko jaay ko lani koku bëggul liggey di ko gëm ki weko jooni xey suba ba ngon di weur du sacc du su lekke ne xor ngeen te jambar mu lek ci mais koku bëgg na liggey dafa gisul lu mu liggey kon état bi mo wara jël sar lool parents yi tamit sen neew do la yobbu ne len ban def abandon man gis na fi ben famille bo xamne dama ci don laccé ban ni ma boy bi agresseur la nangam la ma lacc ci ba wax ma yaayam mais yaayam tay xey fajar dem marché jaay pour ñom lu dundé ken musul ya gis ya am ci problème pourquoi do mel non parce que amul jotu teyelen amul jotu xam nga ñi ngi wax problème ben bis ma damay deg fi nga ci bi ni wax fi affaire campagne ak yoy ma len xam nga lan la wax lan mo tax ma len may wax ni dina hotel baragay duma policier nak man suma gisee acte bu nit def rek bo xamne day defar dama ci and ak yow ak ko mën doon man len lycée bi su ko fi defone bari na boy yaq fi su kon bi yo xamni ñak lycée motax am meunatun jang parce que sa papa mënul xey jox la nga ndeki jox la nga jox la passe bo wara traverser dem geedja wala nga dem pikine wala nga dem fenen obligé sa jang day couper da tok ci kon ma nek wayu donc su demé ba am lycée xeyna reccel nañu bari man len lol xalat la police bi bim ko fi def dafa jéggu ba def ko mais état defuko fi kon xeyna mo ci def ay moyam xamni fi war na am police parce que ya trop de problème mu fexé ba demourier kuko dimbalé ba ñu def fo police bi mi ngi ni jariñ parce que lélé mu ñew fi ram jël fi ay boy yu bari yobulé suñu xalé commencé dal yoy yep ci ya xalé la xalé dal ñun état bi war mo ci wara jël mesure yo xamni te mesure yi ngay jël moy fexé ñu am dara luñu japp suna melun japp den balena boy xamna suna mon suñu japp dun dem nek wayu mais ñu luñu japp kon lol moy man dal lol moy sama gis gis gina lol tamit fi tali bi nit tu defal tal defalal ay nit mais da koy defalal ay mbam ñun ay nit la ñuy xalat
su election joté tax nga jël nga profito def fi talib bu melni té defu lo contrir yu ko mëna contrir mu génné mais koku sabotage la ndëg waron def effort bo mëna def ba ndox mi su duggé fi génn dem su ko defon ñu xamni talib amal na lu ndariñ mais man sama kër musul ta ren la musa ta ba dugg ci bir kër gi ren la musa ta ba dugg ci parce que talib moy def ben épaisseur bu jog légi ndox mi day obligé di ta ci ruqbi su fekkone ndox mi day jall nak ndox mu ta fi day continuer jall ci rigor yi jall li boy bi wax tamit deug la fekke na ko fi forage bi ak bu mustafa gay amna fi muy ta tayu metti mais biko gaay defare ba ñew tal ko mais su ndox mi lum bari bara du fi def 30 minutes lepp dem yonam parce que nab bi lay mank ba mu jeex nak li ndox mi dem mais su demé man nab bi so gassé sa loxo bi jot ndox ñu bayé ko fi taw ñaari yoon dessu légui papa machine bobu kan lan wara wo wa pour mu mën ko tal état moko tal pour mu dimbali nit ñi tal ko defena biñ ko fi tal Ablaye Wade moko talon biñu changer tuyo yi ba paré ci la def branchement yi ñu wala genn ñu tukoy tal mais biñ ko talé da ngay gis su tawé du ma 30 minutes ndox mi dem mais lol solution la mais su fekkene da ngay gis solution bo xamni mo gën ci dekk bi bo paré nga diko sétane mais day mel nga bu ya bëgg sa bu togn nit ñi gaay nga apprécier bu baaxa baax wa gaay li man nam set moyen bu ñu déma def mais pour une fois ñun ñu xaar ba talé bi traverser pour ñu brancher sur canal bi té li c'est pas sérieux koñ bi ñi fi nek ñep dañuy fébar buntu kër yi ni muy verté ñaaw na trop dafa xéñ ndox mi dafa dem ba xéñ sa ba verté ñaaw na trop melni douce bu génn fofu mais sérieux wul lol dal mo doon sama xalaat ci wa ma sha Allah papa xalaat gi rafet na jërëjëf sunu ndiyay nak mom néna dafa ñëw rek tok té mom waron bëggon na am wax ci kaddu na jadaay bi xaadim ñep fi ñëw jankati dañuy ñëw tok football kat yi ñew tok ta tay sax dañu manki ndax ñu bari dañu genn sun premier numéro la mais buñu delsé sun deuxième numéro dinañ ko gëna yaatal légui dañuy jox Aliou Niass mom jangaru xasaayit la waye nak fo mu wax xalaatam ci li xew ci dëkk bi waw mom bu waxe xalaatam ba paré doora def daaj bi mom da koy mujjé daaj bi dang koy mujjé waw Aliou no waw mais après dañ koy tejé waw dañ koy tejé légui Aliou nong lay nuyu dila siaré nong lay fay ya nga en direct Yeumbal TV ndaysan de nga waxtaan bi liñ fi wax lepp ci insécurité bi talibi baxna mais assainissement bi mo normalul gis nga fé nam verte da ngay djéggi té yag na fa agression bi xalé yi ñaka liggéey yoy nak nga leun bëgg wax ci sa xalaat lool mo xamna ñaari patte lay doon waaw ndax dañu ñëkke ci walu yarbe tegini diiné ji ci walu way jur yeek diiné ji éducation ta base dañu ñëk wax xam nga ñun wa Sénégal lu ñu xawoo sank moy dañu favoriser trop ñangum nasaran ba pare xawa ginnawal ñangum daara te ñangum daara nak julit ginnaw bu nekk julit moy li xane mo gën ci dom niku yu ci julit xam nga daara bo ci xasse jaar di nga am lo xam dinañ sam xel lay ubbe alcorane bu jëne so dënd lo jëm di nga ko man manam gis nga way juri ni wax yep ne ñak yar ñak ki bi ñak sécurité bi ak yoy ci way juri ak yoy dedet manam nit ñi ñoo wara gorgoru ci seen dom seen tout tanki buñ tolé ci dem daara jangi ñu yobul leen jangi waxuma nak daara yi nek fi Dakar dedet daara yaang ci Allah bi di jangal te Allah tax duñ laaj ken deureum ci alcorane ni fayé daara yi ni fayé duñ yaa non duma ex ci faw duma ségum faw waaw damay bëgg muy leer ak fi doxantu bi day doxantu bi da war di leer daar yi nga gis daar yi nga jaar yi nga gis sax ñu nek dakar du fe ñom bo setlo dañu dem fu sori jangi ci alba ba pare waaw ba nopi ba man leen man sogo ñu am droit fayeku du fayeku ñu leen fay ñu jangale te lolu tam liggey la lolu bu faati liggey la amna ben produit bu nek fi ci boun sama dam nek fi ismaila xam nako produit bo kokki la genné té mi ngi jangal ñu bari fu ay nit ñu bari ñu jogé ay jox yi fassantu ko ay guiné sous région bi di fi ñew di jangé ci tamé lég kokki bo fa démé dañ lay jangal ba nga mokal dañ lay jangal ba nga mokal bu alcorane mo moy jiru sa dënd bu noppé dañ lay jangal français bu la jangalé français bu noppé dañ lay defal nga am bac def sa examen bo laaje nga dem ñu defal dagale bi nga dem jangi fenen bitim rew ñom ñoo la koy lepp ñom ñoo la koy top te duñ la fayeku dara deug la xel ko nonu waaw legi assainissement bi aline
légui insécurité bi ñu ñëw ci direct rek dama ci ñëw wala ñu ñëgal rek waxtu wi waaw légui yoy boko amé barki serigne touba mbacké c'est insécurité bi ngay wax non man na wañu lu mel non bo jigi aliou aliou xaaral dama fay gis ño xamni jangi won nan alcorane ba ñëw nek ay boy di gens moma xawa jaaxal man waaw lo xam na ko waral xam na ko waral moy wuy juri xam na do no bëgg dom ba fu la ñëw daara sax dem dem nekkal fa difa dama ko ñëw jëli leen wala yoy duñ xaar ñu wacc waamu jëli gi sax waye dem diko jégué leg leg nga dem fa wër bu de nga dem fa bo rewé boko défé xalé bi xelum lay nekkat ci delsi ci yow day daw donc boko yobbo da nga fay ba faté ko fa at ba nga fay dem yobul ko dunum ñewat tok wa bu lay da nga yobbu ci ñak sa ñay rek nga dem xelum du nekk ci jang xelum ñew lay ñew legi ñoñ ñok ñu mel nonu ñom ñoo tam ñom ñoo ñom ñoo fi bari ñom ñoo bari bu xasse ba dem dañu yobale ñeneen da mel leg lol boko xasse bu ne ci yow rek du do ko tal bi ci top moy assainissement bi ngay wax li baxna ci yefi waw machallah di rek jamono la kuma fi ngay ñew baxna kuma fi ngay ñew baxna machallah yalla yalla fay goor baxna jigen baxna assainissement bi ngay wax ni yalla yalla barkel manam suñu njiti ñoo ñu wara jappalé maudu wax nako legi manam leader dafa am solo ci dekk leader bo xamne bëgg na dekkam waxuma nak leader xam da ngay ñew wote ne kalen ma dapp len bu nopi gaay fal la nga nek nga dal di sey ken lu gisati dama nga te deug nak xama deug mom du lom ay nop deug la kalen ma dapp len fal len mom ma defal len nangam gaay keur suba ngon gudik beuk taw di tawdi beuk beuk jeul sonal ñu pare fuñu gisel rek problème la amene yow ko lan bila askan wi joxe sen carte lan nga len dolo yow da nga len dolo mbedd mi mbedd mag mi ñukay ñukul ko xam ñu mbedd farba dawul tawé non waye bi fi teli kala bu jaar sax ma japp na teli kala bu fi jaaron taabi dina wañe way ci li gëna yok man keur baye moolu geey geey ak yeneen keur yi den ak mom musuma leen gis ndox duggu fa waye bi teli kala bu ñëwé ci la gis ndox mu gën fa duggu lool nak ñak manam ñak liggey bu jaar yoon moko waral xam nga taf yëngal la mo wara bayyi baxul lacc xam nga taxaw ci rojo yi di laaj marché ba ñox la marché ya ma leg ñu jox la valeur 100 millions nga def ci 200 nga def ci xaj ba deñ xaj ba def ci poste Sénégal lool mo nu ray mon xawa ray suñu jidi ñom seen poste lañu gëna bëgg suñu jëmmi amé leg dama xanté deug kon mo lool mo ra rew mi delu ginaaw buñ ko rewul ci lool di def ci aqullah taala aliou gaay ma denal neena lan moy taf yëngal bëgg na taf yëngal moy affaire ñogan rek moy ñogan rek waaw sul bukki la rek waaw jox le ma marché waaw ya mëni ñun le marché baangi ni nga dem fekk valeur bu lu wara jar 100000 lu wara jar 100000 ngeen len 200000 la ñu jox la 200000 nga def 100000 sa poste wala nga def 150000 boss def ci 50000 lool ma liguey taf yengal yag day feñ après day feñ legui nak aliou waaw tuxmi ak nan gi ak clandestin yi jaay sangara ci keur yi waaw ñu for ko ci wewu bay waaw te yembal tv lepp lu mu deg ci nopam waaw dina gaddu cameraam ak microom lijeenti bamu leer waaw comme niñ ko def won ci armée li waaw biñ waxé ni armée li yembal yi waaw xalé yi bu agresseur yi buñ agresser dañuy daw dug ci armée li waaw ba def fa ci bir ñax mi fu ndan fanan ak yeb ban demé ba découvrir ni lolu amna dañu dem yobbu suñu caméra gis ko wa ko ñu ba séré ko chef de village bi wax ko chef de quartier wax ko imam wax ko leg nak yi nga xamni mom lañi wax ci bir yembal yow te nga ci sa beut wala dang ko deg wala lu am la moy agression bi ak xalé yi nan ñol ak yoy yeb waaw lolu kay fiñu tok ni joxe na firne xam nga ma fekke mom bakkan lay laaj ñi ngi tok di waxtaan te yaangi gis li ngay waxtaan yow yaangi koy gis yaangi koy tek sa beut manam lo xamne yow demo bu fenen fe ba sori pour gis ko da ngay gesso gis ko da me leg kon lolu manam ñun ñi ci kon bi te xam ñi koy def ño wara am mato wayu dénoncer ko xam sénégalais lan mo ray moy duñ dénoncer bo xamé ne ki koy def ni sa mbokk la wala doomi diw la rek doko bëgg dénoncer nan ah may nan nga sutural li nan nga sutural mo yaq rew mi deug la dama leg kon manam kon bo gisé aliou waaw dama bëgg kaddu yi ñu joggé ci yow dem fenen légui waaw so gisé ko xamni day def lo xamni dan koy téré waaw même bu ko xamé bo xamé bayam waro ko sutural dang ko wara dénoncer waaw dang ko wara dénoncer légui nak fi buñu gisé kuy def ñu ko sudul nonu te fekk xamuñu ko fek ñu xam ko waaw
ñom dañ nan ah doomi diiw la dé dama ci nopi est ce que lolu bok na ci lever rew man bokku man japp na lolu bokku ci lever def rew mi nit bo nekké ci gox gox ba am lo xamné mi nga dogo lat té bu léral lan tayji manam ñox ko wo man la gu toy bo bayé man na roko la sax jëm sax jëbon ñu wal la da ngay télé frère lolu déson dénoncé ko ñu xamné amna ñu neju ko ñu def ñu dëngal ñu def naka sulu nono ñu léral leen ban xam ko ñu fexé leen fa jëlé walu ñu jëm ñom ay pexé té lolu nak daru jitu wul ci sunu autorité yi ñu wax ak ñom police bi gëna def ligéem ci lu mel ci lu mel non ndax nit ak nit civil ak moromam mën ta régler moromam police mo wara régler lu mel non da yow nak yaay dem dank ci police bi ne len gox sangam fa nek amna ñu fay def nangam ak nangam ñom ñew wacc fa raxas lolu waaw señal yu kaddu yi rafet na ah ma sha Allah kaddu yi rafet na jere jef waaw légui waaw dama deg nga wax legui dafa def intervention ci daara yi waaw nga ne ko da nga gis micro nga ne ko da nga gis ay talibé yo xamni dañuy joggé daara ba paré ñew nek fi di gën wala ñuy dugg ci lénen wa loolu yépp ci formation daara la gis nga daara da fay am CV sa dom la kala ba tax nga yenu ko yobbu ko daara ñu ni mokal na rek nga daw indi ko mu ñew nga bayé ko ci dëkk bi té amul CV gis nga chef da gang nga gang bu mu kessu dugg moy nek chef da gang ba parce que kenn duko yilifati dafa tam tarbi dafa tam wet ci dara demal bopom yegadil mi ko rebaw demal bopom dafa am solo su wacce ci dekk bi su daj soko yobbo mu wara nek fu bax kenn duko raw ndax su deme école kenn duko raw su fekke dafa dugg ci gang gang ba moy nek chef da gang ba parce que mo len de upp xel kon nit lol dama ko wax ben bis malilen ñun ñi ngi def erreur bu reuy ci dara dañuy jël suñu doomi waaw dañuy jël suñu doomi yobul len dara xeyna yeen saay nga yobbu ko ndax bëgg nga alcorane waaw keneen ke dafa yobbu parce que doomam da koy perturber ko la jël ñu dem yobul len dara mu ñew nga jël ko rek baye ko ci dëkk bi mom ak ku jangé won tubaab ñoyam amul xamul ci alcorane bi dara xamu ci lulul nga mu tare ko ba mu jeex amul leneen lu mu ci xam xamu ci dara soko baye na mu dugg ci soko jam so amé civ nga yobbu ko mu dogu jangé xam xam wala mu nga te ko top dina don xalé bu baax mais soko baye mu dal ci fo xamni ñu baaxul la moy nek chef da gang ba parce que mo leen di ëpp xel mo leen di daq tapalé lool moy indi problème bi ngay wax exemple la ci joxe man lumay joxe dama ci man sama dom daala lu joge mokal na alcorane kera bi mako jele presque mu ngi am ay 12 ans 13 ans 14 ans ba tay ji mi ngi def mi ngi lycée moy jité sama kër nafi la su koor jété bakhara la koy commencel bakhara la koy commencel ba paré top ko pour muy dem daaira ak di jami xam xam moy jangalo ko rek bayiko mbedd mi nga xamni lamu jangone takoy mbedd mi dakoy yak te dañuy am xel bu mopp waaw te kenn du len dirigé parce que sen finu jaar mo tax kenn du len dirigé mo da so len baye ñu dal ci fo xamni jaadul chef da bandi lañuy doon ndax kenn du len jité lool motax mo lay wax ni la du bon bonu ñi joggé daayara bon bonu sen wajuru la fofu parce que dañ len di indi rek baye len ñu dem suñu nak sama doom chaque jour yalla dogal na di chaque 6 jours ñu wacce man ak mom kamel chaque jour dina def di fukki isip man ak mom su xeye fajar bala jangale mi jang door dem jangi lolou dama ko ci forcer ko ci amna ay makkeur ga mais dama ko forcer ne ko yaay jité ngir bañ lam jangone mu reer rek kon ma sha Allah kon sunu wayjur wi denga motax mak matna ba ci am rew jotaay bi li lan li rek lan lan fi don doye ndax budé goné kessé day dess way bu ci mag raxé day bax légui dañuy jox abdou ñong lay nuyu yaangi direct yeumbal tv émission bi nak mi ngi tuddu émission doxantu suñu premier numéro mo nek fi ci place Omar ak soxnam su bax si nga gi soxna Kumba Bernde yaangi ni ataya jaangi barada bi du tégeeku gis nga Bernde yi ñu fi indi Khadim Sila ni rek la ko jappoté tek Bernde yi ñu war ñu fassiyene doxantu bi dal émission doxantu bi dal baxna nak ku doxantu ba ñew sa biir dina fess nga mëna dem teeri doxantu bi doxna Abdou ñong lay nuyu ci Yeumbal TV li nga fi dégg ci émission bi ci walu insécurité tali bi nga xamni défar nan ko mais assainissement bi déssé na dox xalé yi ni dox tuxmé ak nan mi clandestin yi jaay lu né ci lu ni téré loolu lo ci xam Abdou nga wax ci sa xalaat ñong lay nuyu nak Yeumbal direct Yeumbal TV assalamu alaykum wa rahmatullah
ñi ngi nuyu ñepp ñu fi tew seen tour ak seen sante di ci jital pa mbay mi tok fi nek suñu kilifa tek ci grand frère Bara ak sama gaay yépp di sante borom place bi muy Omar ak soxnam si nga xamanteni ma sha Allah ben jataay dañuy wax kër bu nexé wala mu yaatu rek jigéena tax ndax goor gi bu xeyé day taxali lu mu andi rek jox njabotam jigéen jéfa yenn moy organiser fi képp ku fi tok am fi jamm rek ginnaw yalla kumba motax parce que buñ fi ñëwon ñun ñi mu am num doxé rek kenn ku nek da ngay dem tok sa kër ya nga may dégg waye nak loolu dañ ko koy santé ak baaxayu jëkërëm ak yartam bu ko Omar yar loolu tamit amna solo trop parce que Omar moko takkon bam nekké xalé kon taggu ko rek bayiko ak mbedd mi jamais de la vie man féké na ci kumba ñi ko jëli won bimu fi sési comme tay ci man Omar nek jambar trop mu nek ci wéram di gor gor ba fiñ tolni amna dom yo xam buñ taxone da nga nan mënu ko jur loolu nak dañ ci sante yalla ciataay bi dal bu amé ginnaw yalla kumba motax mu am di ci sante sama gaay ñom Khadim Sylla Assane ba ak képp ku fi mëna tok rek li nga wax ci dëkk bi nak ñun amnañ ci pas de responsable bu ngand ñun ñëpp ñun ci koñ bi lañ juddoo magge fi lepp luñ xam ci koñ bi lañ ko xam Khadim Sylla mi téwone le wax ñoo bañ daké xalé ba légui ñi ngi fréquenté li nga wax ci walu politiciens yi ak koñ bi ni mi doxé loolu lepp yagul talibi ñu fi def ba tax mu indi fi ciow indi fi affaire yo yep sun kanam la amé xeyna nguur gi biñ ko fi def intention bax lañ ci jëron pour def ko fi agul nak mais bëru ñum lor ben ci man mi di wax yow man mi ndox mi nanguna sun kër ren lu mat fukki fan yalla la ci jital nak waye yalla def na talibi tayji bu fi amul won comme suuf si nim daan nané ndox comme nawet bi sun kër yi bu daan tar kër ci bëri ci bu daan tar yi ci ëpp fin nawet bi la daan tar ren première taw bi la koñ bi inondé ça veut dire que tali bi ñu fi def amna ben impact bu mu jël par rapport ak souf ci ni ndan nané ndox yaay dégg comme nak agul kilifa yu autorité bu fi mëna nek rek bu féké amnañ accès pour ministère bi yor lool ci dimbali ñu ci lool ñu raccordé ko parce que nenañ canal yi à partir de fémuy tawé na lé ma côté mairie ba manam kër pa tierno ndjay ba jakkay Moussa Faye nenañ digënté bobu lañ war raccordé buñ ko raccordé bu canal démé dénd muy intérêt ñëpp lool mairie mo koy défolé état mairie amna ci responsabilité état nak moko ci ëppalé ndax dëgg rek nax yalla ñun ñi tok fi ñepp élection yi fi lañu fekk ku ci solo sa dal demone di jappalé ben politicien votel nga kenn ben ci man mi man top ma ben politicien kenn wowuma waye nak votel na nit comprendre lima la wax maire état bi mu fi ñëwé def talibi mo xam lu mu ci jublu han mais d'après suñu gis gis dañ ko fay defone pour peut-être gagner maire bi fi nek mu nek suñu intérêt comprendre nga mu nek suñu intérêt ñun ñepp comme nak yalla def na luñ ci jullu won amut ba lay gis nga niñ ko bayyi ça veut dire que liñ doon wax prouver na lolu maire bi fi nek tamit di baragay maire bi fi nek tamit di baragay man jugé na fi doxant jour bobu romana Khadim Sylla sama xarit la ñoy fréquenté gudé ak bëcëk munima sa waji mi fele di campagne bima démé taxo baragay bi mi campagne campagne na ci talibi wax la dan wax ni man ma tax canal ñu jégenté ko comprendre lima la wax ni man ma tax canal ñu jégenté ko du manam politique ci dem ci politiquement ba am ñum fa convaincre gaay tatch da koy apprécier kon donc li bu fi nekké mu war ci mëna def ben jéggu momit ya nga may dégg wara mëna japp ben budget yo xam da ko ci def pour mëna recorder kana lol tam bu ko defon dañ ci gëna xamné rek suñu intérêt ñum ñëpp politique politicien bi ci ñom ñëpp la amna ci lo xam dina ci méré baara gay man wallahi lanzim bu élection doon tay ma voté lat ko gis nga fay ndox mi tawé muy buntu ko ñom Ousmane Mbaye ñepp xam ko fi mu nekkon xalé bu rañé ko fi nek suñu mak nekkon ci farba ñepp xam ko wala Pam Mornia wala keneen ak keneen bi élection maire djubsé fekk coupe d'afrique bi nek ci kanam ginnaw élection maire baragé fa la def fan zone yeen ñepp Ismaël mi xamna limay wax ñom ñeen ñi ñepp fa la man final coupe d'afrique fa la ko sétané ya nga may dégg bobu élection yu djubsina terrain bi gis nga li fi baragé miseron ak yeneen ak yeneen yeen bobu élection yu djubsina bi élection yi jallé Baragay bam nek 5e vice président assemblée ya nga dégg djugé fa nek député dafa melni ku sanni karawas par rapport ak élection yi fiñ tolni liñ doon wax ni politique politicien la dako firndel la preuve coup du monde bi lan mo waralon Baragay ñeu fi netoyer tali bam sék def fi fan zone sétane même bu fi nekul mu ay nitam ñeu fi di sétane mais dafa melni bim lidjenté carrière politique am ba fiñ tolni prochaine élection ya nga dégg mi ngi nek présidentiel rek bayina activité yépp nek ci yeneen business am lolou ñepp ko tek bet ñun am man awma intérêt ci kenn auto ak barge ak Macky Sall yamal am yow yëmbal yëmbal da la ñor yow ha yëmbal la ñor yow yëmbal ma ñor ya nga may dégg nit je suis jeune nak dëkk ci dëkk bi di xol lima yaakaar ni moy doxal dëkk bi képp ko xam dama lay voter lu té dama lay wax dëgg comprendre nga lolou dal buñu sañoon mu japp lañ ci bari na affaire yi ñi def yo xamanteni li mo gëna nek farata
mu taxaw ci bu taxawé assemblée nationale barki demb bim sétan na ben discoursam bu am solo bim nan président assemblée ministre bi nan ko Ablaye Wade ta senghor la commencé ba senghor di daanu lim organiser élection yi parti civil la jël ko xamanteni du ki mu tiof ko mu géré onel yaag may dég ba Abdou Diouf bi mi daanu non la def tab Ablaye Wade tam bi mi daanu kim falon yaag may dég pour ñu xam dafa civil pour mu arbitrer élection yi parce que lolu moy intérêt mom bëgg Macky Sall fal ko xamanteni day arbitrer élection yi ku neutre pour mom mu gëna mëna gagner est xam léw la kon lolu mom mi ngi waxal bopam lima leen wax légui reste à savoir la mo do wax fo problème talibi wax fa li nga xamni police bi nga xam moko fi tabax ba nan ministre bi dotuma la fayal courant ak ndox demal fayal sa bab courant la mo do wax fa ministre bi yor walu infrastructure nako sama koñ fi nek fi sama base politique nek kumba mi xamna limay wax Amazon ba regel sama base politique fim nek day ta ndox ma ngay xassaw meun na indi ay febar ci sunu xalé yi fay fowé ñun ñi difa jaar meun mi fala jaar may wacc bo fa jaar da ngay tax sa bagante ay nitafa dekk conseil la vérité lolou kan moko defa kan même barge bu ko deferul mu revendiquer ko tokki assemblée wax ko yaag may deg ba ñepp deg ko ba ñepp deg ñun lolou lañ doon béé barge mais c'est pas parce que élection yi jall na élection présidentielle lañ dem rek mu téyé loxom ci yëmbël ci leen def lepp faletul kenn tabarage sum jotaay bi ni wallahi lañ bu fekkene élection yu jup ci nak da fi tok nañu ante deug bu fekkene élection da fi tok ya may deg lolou lañ ko sass bu fekke amna accès pour wax ak ministre bi talibi ñu égalé ko ba canal yi recordé wu bu tawété ñu bañ am menace ndox comme ñuko ñu bari amé lolou moy rôleum du question dañ ko sété lolou la wara def ministre mom la wara def lolou force la ñom l'argent du contribuable ñuy dundé ya may deg xaaliss bi ñuy dundé ñun ñi ci lañ bok parce que ressource réew ku fa juddo rek ressource yi ci nga bok dëkk bi bu doxone dëgg melni dëkk naari comme ni xadafé kenen kenen daal nga xamni chaque année dëkk bu doxé dëgg dëkk bu jaar ñu dëgg mo samba dañuy ñëw chaque année nako mo samba ñaata million ngi ni sawal ci pétrole wala sawal ci gaz nañu xamni dëgg ñun ñëpp yalla yalla mo ñu juro ci dëkk bi ainsi de suite mën na gëna yaat waye nak comme affaire dafa goudi té ni la wara démé benen yoon inshallah dinañ gëna yaatal ma ñëw ci affaire éducation bi ngay wax ci walu xalé yi doxantu bi day yaatu jéxagul ci walu xalé ak parents bi ci état am ak responsable bi ci état am gis nga mo samba man xam la la gëm képp ko xamanteni yalla mayna la tak ndeer band nga wét ak sa borom rek yow yaay xol li nga bëgg mu nekk nga gor gorlu ci sun borom lim na ci defal nga xamni résultat mo gën ci mom ku ci fexé sa dom jang alquran am métier jang dara nga encadrer comme li pa mbay wax parce que nit ki tam day am suivi bo jangé ak lo mëna jang tam té bo paré ba ag ben âge bi jappu sa loxo tété la jox la kula jangal métier wala jox la kula yar wala jox la kula encadrer études supérieures do dem fenn lol dañuy ñaan yalla comme li pambay wax dañuy ñaan yalla parents yépp am luñ jox seen njabot ba seen njabot déggal leen parce que tamit xalé lol amna solo de xalé bi nga jox mu lek jox ko mu nan jox ko mu teud boko koku pour nga orienter ko day yomb par rapport ak xalé bi xam da ngay takalé ji lol mom dañ ci dañuy ñaanal ñepp rek xéewali mat ba kenn ku nekk rek mëna yar sa njabot ba ni ngi ko yaré ba kéro nga ci am résultat bi nga bëgg yeen wa yëmbël tv commencé ko ci ismaïla ñi ngi leen sante di leen gëreum parce que tamit ismaïla man dañuy waxtaan lu bari ño masé magando fi yag nañ and parce que à travers tafassoir mo taxone ñu gëna xamanté mais initiative yi mi def ci yëmbal ak jeune yi mu andal yag may dégg ñuy liggéey lu melni xébo len fenn parce que déji bu ko neexon muy dem ci yenen milieu yo xamanté dañ ko fé corom diko jox xaliss mom xamna lima wax élection bu jupsé ñenen ñu nu gëna élection bu jupsé politiciens lélek nit woko diggé ko ay millions man amna ci pouré wallahi lanzi momako wax tamit né jarlu ko fenn jarlu ma fenn néma ministre diw wala diw wona ma néma bayil couverture bi ngay def ni pon limi wax ci deug di laaj ndox yek affaire yoy ma jox la ñaata million nga ñew couvrir ma ismaïla bañ te fi la dekk yëmbal comme ñun bu ko neexon jël million yi bu affaire jallé mu def comme pas mal de journalistes ñun sénégal li ñu gëna sonal loolu ci la bok té lay mag yi fi neekon di xex Ablaye Wade anañu ñepp ngi ci ginnaw Macky Sall loolu wara ñun xamatu ñu fu ñu yow bo amé lo wara wax sa do xam foko waxe loy waxati ñewal yëmbal tv baay bëgg wax rek ñewal fi ñu leen ñaax nak di leen soñi ke ni yeene nga jëm ci kanam fo xamanteni di gëna da bis bu télé bi gëna am doolé lobby di leen songu nguur gi di leen songu président dina len jema corrompre mais reste len fi ngeen resté nek ci ginaaw peuple bi do len ko reccu ki ngeen am fi de mo sambu de ñun de lepp lim xewle muy man di xadim ci la kenen ndax gor boy wër gor pire deug ku diñ ku crédible xolal mo sambu wallahi lanzi wax nañ ko fi te kenen ak kenen dañ ko wax li biñ ko décidé tay la ma xadim ci lo man japp mon date bi sax mais comme ñun ñepp ben lañ nema abdou tay da gaay dañ ñuy sét mané kon à travers mo sambu mané ko dina ci ñew yalla xamna dama sangu julli rek genn ñew biso préparé mako sax ma ngi nan ki xaar ma sol yéré mu ne ma no graw comme ñe dañu ñew tok émission bi jotaay bi jërul préparé wa sol man nañu ci ñen ko commencé nak yalla ñu ci ya ismaïl lima la wax baye ko xel bax wallahi bisu affaire bi demé ba yok ba ngay comme ni ndel dox ci deug ngay dérané lepp lo nit proposer xamal ni rek yalla dañ ci lu ko upp tégul ci deug rek yaak ñi nga andal ay jeune ngeen tégul len ci deug fexé len bu len kenn corrompre ngeen nekkal fi yëmbal ba kérok
affaire bi soppeku am ngeen ci pas de responsable ñun ñepp bokku yëmbal ma ngi leen sandil ak ma ngi jéggelu ci kaddu nak jajeuf abdou kaddu yi rafet na abdou li nga wax ci yëmbal tv ji ñepp dégg nañ ko li nga léra tamit léra nañ pap sam no nglay nuyu lima waxon légui lay déllu war rek jaday bi ñepp ci ñew aliou ñassa ngi jankat la pap sam di jankat ñom ñepp ñew ci jaday bi waaw bu ko dewe pap sam ñing lay nuyu yow da nga xawa tardé débat bi dañ lay léral li waral tay doxantou bi ñu ñew fi moy wax nañ ni fi nekul ni suba bo ngone ngeen fi tok 21h ngeen fi ñew da ngeen ni liggéey bu wat door fe ñew kon jataay la bom da ngeen fi ñew rek ngir dundal ko waye tekkiwul ni amo len lo len di yëngu tay nak dañu ñew ngir waxtane insécurité bi ak xalé yi tuxmek nan geek taxawalu geek ak talib yi nga xamni deug deug talib bi baxna nak waye assainissement bi mo doxul ba fe ndox ma tafa yag fa xegn xunu nga wax ci sa xalat pap sam en tant que doomu yeumbal yow ding ci mana wax waaw assalamu alaykum ñing leen nuyu di leen ziyara di leen balaq di leen balaq fa tabarakallah lu rafet lu ne amna lu ko gëna rafet te li lu rafet la alquran moni hal jasaul ihsan ila al ihsan li lu rafet la parce que ay nit bunde and ñu bokk lu mënta seddo te li lu mënta seddo la ndax fi ñu dëkk di yëmbal bu jégee ñun la jégal waye bu yaqko it ñun la yaqol ndax ñu ñëf fi lañuy yéwo ñu yër fi ak njabot yor fi njabot yor fi soxna te ku jur dom ba nga mu bax deug la nak ñepp mu ñoo bax waye kenn ku ne lay sa waref nga def ko rek ndax li gëna am solo ci jamono ji moy ko am dom ba yobo nga yar ko yaru l'islam ndax fofu la jamono tollu duma ni tuba bon na de mais boy bo nañ del wacc daara yi jangal sun dal moy daara yi waaw jangal sun domi alquran ndax moy lepp jamono teri dina teri do xamanteni li fi nek ci naxé mo upp ngén bal ma ci wota gu miti bari na ci dëkk bi serigne ci bari na tapale yi bari na day gis ko xamanteni sax yalla gëdd giñ ko jox joxatun ko ko te yoy nak yu am am solo la budé fi ñu dëkk nak muy yëmbal ñun ñoko mëna défar lepp lo gis lo xamanteni li naka tuddu nona wala tay buñ ko bayé mu yaq lén suñu ngabot lool dañ ci wara gor suñu tank tubey pour loolu jàk fa tabarakallah ndax am lo xamanteni boko dé bay bayal rek bu yagge dina lu jëru lo xamanteni ding ko réccu té ñun ñi ñëpp ay dëkkëno lan té dëkkëno nak modi mbokk dëkkëno moy ak mbokk wax yoonte bi ko wax yoonte bi néwon na ni mom dafa fogg né won sax dëkkëno bu faato moro mu dëkkëno da koy doon ñu ne ko lutax nga wax lolu sayyidna ahmed muni ndax jibril musul denc ci mom diko denk di wacc jibril di wacc yonente bi diko denk ak dekkando ni ma zal jibril yusini bi jari hatta sanantu annahu sayuwarisu lolu yonente bi wax waaw kon dekkano modi mbok waaw fa tabarakallah nak grand place bi niko haji musa mi waxe momit nek ko bax ko yalla baxal nek tamit ku ñak iñaan ay borom xol yu sel rek fi nek limu wax ñun ñepp buñ xé kenn ku ne yaangi am loy def waye buñ wacce ba sangu ñun ñepp suñ xol fi lay dajé té buñ ñëw fi nak kenn ku nek rek lu bax rek lañ fi waxtane fa tabarakallah tay bu fi wa yëmbal ti fi ñëwé niko ñepp ñaané yalla dem ba doon télé niko abdou sek mi waxé ndax mo nañ fekk muy wax yalla dem ba doon télé bu ñepp di sifur ci barke yonnte bi sallallahu alaihi wasallam t
tay nak li ngeen def ni bu len ko ba parce que ama lo xamanteni budé juddo ci koñ am ñu mu neexul li buñ ko ci dé wax bu yagge kilifa yi dinu ko yegg bu yagge lol dina changer fa tabarakallah té nit ñi waw nit ñi légui bo duggé TikTok wala nga dugg ci internet bi ku la gëna ñaaw lamiñ mo li uppi vi maam nit ñoo bëggatu lu baax waw waw musa mu day tag yonenté bi wax ci yonenté bi lu neex sans ci TikTok bi du am sans vie waw nit nek fe dag lamiñam ñaaw lol bo duggé nit ñi yër ko fofu la jamono tollu té lol nak tuskaré la fa tabarakallah nak ba taxna nak man da ngeen ma bet waye liñu wax rek fi mbedd mi ki nga xamanteni mom la fi yalla tek muy monsieur Barre Gueye yalla def ko tammi mu doon député ñu ngi koy talal loxo mbedd mi dal bala reñ di dewen kanali na dox ba ndox bu waccete bu fi taxawalu ndax mbedd mi rek lañu am waaw fi beuri bi amna kër yu beuri yo xamanteni nekul beuri bu ndox ndox bi mo amul fu mu aw ndox yi momul fuma wa legui nak buñ amé bassin yu bax yo xamanteni say bu tawé canal yi mom dina am fu mi verser ji rek inshallah lu bari dot ñu dal lool nak ñu koy yalwaan monsieur Barre Gueye tabarakallah lool rek mo doon cadre yi man da ngeen ma bet waaw pap ndax xomu affaire ñu tambalé bañaa ba so ngeen jox ma cadre yi waye dal lilu nafetul yaana yalla taxulen sahiran wa batinan bi jay sayyid wa rasulullah sallallahu alaihi wasallam waaw jerejeuf pap sambu joxal ma gor gui mu wax ci ñaari minute ndax femena juroomi minute mo dess ci emission bi tanaka ñi ngi ci tagu to bi ci doxantu bi deug la sun burgeel waaw mom moy burgeel neena la fi jaraay bi ñepp fi ñew jankat yek deug la nabiye yek ñepp mom moy grand tambour masoro koñ bi gor gui deug la deug la su ko de gor gui li ngi fi deug lepp waaw ci assainissement ñak sécurité ak dekk bi nim demé ñu laaj la ci sa xalaat ci lu gatt rek wa mais d'abord seigne modou ma lay xiar bu baax di nak di xiar ñi nek ci jotaay bi yépp wa may nuyu ñépp fi nak buñ fi dé ñew yaakar na ni xaarim ci la dokay wax sax jotaay bi niveau la képp ku fi ñew rek dang fi gëna dolé ko muy ma nak muy sama morom di xiar nak Omar mi nga xamanteni lépp mom la ak soxnam Kumba buñ ñew fi mu yaatal ñu xam ba bu ni jëdd parentage suñu amulé da ko yofu gewel mu lebal ñu daf lu bax te duñu fay ko heure buñu amé lañuy fay xam nga ñu contane bu bax di xiar nak ñepp ku lim jum comme fim tolni temps bi dafa waxat han ñu ngi xiar ñepp di bal ñepp ak na contane na ci ñepp xadim ci la sama xarit bi yoral na ma nak mais graw han gor gui jerejeuf gor gui waaw mom neena ab gewel du wax ci insécurité ndax fu na lay dugg waaw loolu wax ji loolu rek lay tekki nena geewal du wax ci yoyu ndax fu na lay dem te gone ay xaritam lan kon danaka ñing ci jepando ngi mais Omar nga joxal mo Omar micro bi Omar moy borom place bi mom lan fi fekk ci mo waral jotaay bi mom ak soxnam si Omar lo wax ci emission bi ak sa place bi nga xamni dañ fi tok nga wax ci sa xalaat rek ci lu gatt ndax danaka simili yu neew mo nu dessé ah seigne modou yaak may def lolu jafé way seigne modou ah ay nak comme mu wax mu ndé ñak mom be bo ñu wax rek di sante ñi fi tok ñepp di leen gëreum xeyna yeen baax rek naan ñun ñoo waral jotaay bi mais jotaay bi yeen ñi yeen ko waral ndax fi ñu baax rek ñoo fi tok xeyna amna ñoo xamni bëgg nañ jotaay bi te ñëmé wuñ fi tok kon du ci man ci yeen la yeenay yok yeenay ñaan yeenay xéewale ba suñu borom dibuli lu sax as place bi xaw melni tax na nan ñaan yalla yalla sutural ñu jottaay bi bala dewen ñi fi tok ñepp doon ay millionnaire ñu am jamm diko fekke ba way ku fi am soxla rek sa morom moy gene million fajj ko may ñaan yalla yalla nako def amen te guddal suñu fan ñun ñepp ñu yagg fa wa di sante sama soxna ci sama petit lami sama petit la lon koy tuddé on ta ñak waaw moy morom borom jottaay bi ko gaay di waxe rek ko ci la waama ko keur goor gi waaw waaw bu rafet liggey bu sel ma sha Allah keur yep la seigne Ismaïla miri dugg
ba ñu yu bari safaro ci kon momit ñing koy ñaanal suñu borom sutural ko te li nga xamanteni ni ci li la ne suñu borom defal ko ci lu kawé ñortam ñing ko ci ñaanal yalla nako yalla def mu samb yow mi nga xamni ya diriger émission bi ñu ngi ñaan yalla defal la sutura bo lele ci gëwul première catégorie amin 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 waaw seigne touba tay yow ñu seigne touba rek nga gëm waaw waaw tarkal di ñaanal ñi fi tok ñepp jere jeuf waaw tarkal di ñaanal suñu goor gi nak waaw ndax mom tarkal la mom buma waxe sax day melni dafa don sama pété mota mom moy couleur jota bi ak mom suñu ndiyaay ji ñom ñom ak sama ndiyaay baar ñom nga xamni ñom ñoy magu geew bi te bu geew bi melone nena nu wara mel do len fi gis ñu fi tok de deug la de waaw kon nan sante yalla parce que vraiment dañ ñuy ñaax day gis ku fi dal dox bu wacce tubey sax ñu wo ko liko eh li ak li wal yo bu ko defé bu suwa do ñëmé ñëw wacce sa tubey waaw te lool lepp ñom la ñu leen calculer kon nan ñaan yalla yalla sutural ñu do amin amin omar kenn du dox ba gis ci jotaay bi lu ko nakare jere jeuf yalla nako yalla def waaw yalla def nak ñi nga xamanteni ni bëgg nañ seen liggéey yok yalla nako yok amin ñi bëgg di am jamm seen sun borom do leen ay ñaarel amin ñom na leen ko yalla def ñun man sa no waaw ñi am jamm rek barkala ñi bëgg am jamm waaw nane am jamm defal jamm yok leen doole amin omar omar jere jeuf legi joxal ma sunu soxna si ndax ñepp neenañ jotaay bi so amé jamm rek sunu soxna si la ndax kër bu baxé neex jigen gu bax mo fa nek mom la ni fekk fi ko gor gui waxe bu ñewé du ñor mo ni jox bu na amé fay ma sha Allah soxna kuma nong lay nuyu dila dalal direct ci yembal tv jotaay bi sa borom kër yi di fi ñew dila fi fekk si ngay tek ataay ji di len xelil may len jam lolu noko dundé ak lo xalaat ci émission bu mag bi tuddu doxantu ñu tambalé ko tay ci sa place bi xalaalu len ñu sant soxna jaala ah pap sam ngir mon may li tax tay ji ñu samp dara ñu sama dama ko def len ñu sant soxna jaara mam jaara ana sa pay borom fara khan mami cheikh muntaha basiru ngir mon may li tax tay ji ñu samp dara bu len ma dangam le bu len may dangal bu len naxal ndoxum kilini tankal tegini sen wagane ko detata ala so bay mam jara wa mella kunanul ya bon away do ko don ubil soxna kumba waw mun da ñak masallah amna solo kontan nañ aliou ñes kontan nañ torop non la mëna mel waw wa assalam kumba da ngay téy micro bi té xol caméra bi ndax jotaay bép ya ko waral da waram bo bor wa may nuy ñep ku nek turam ak santam mout sambu ma ngi lay nuyu lu bari di nuyu yembal tv ak doxantu bi ngeen def am solo torop ma sha Allah di nuyu nak sama borom keur bi nga xamne moma yaatal de Omar ndax li dafa jafé fi ji place tek la ci wetam luma def neex nako luma wax neex nako duni wawna duni toyna kon ma ngi koy ñaanal lu meun ren bala de won yalla na man lu ko amen amen di nuyu suñu papa bi nga xamne mi ngi suñu ginnaw di pambay mom tamit jita jotaay bi ci lu bax jita jotaay bi ci lu bax di ñu diggal lu bax di ñu wax lu bax danaka ci lu bëre bëri fi sax loxo mang ci ndax tamit mag bu toog ay xalé yu tuti do wax lu leen nakari do def lu leen nakari pambay lu ko neex neex nañu lu ko nakari nakari ba ci baara mi toog tamit sunu ndijay baara abdou jaay non cheikh diop harim silla ñepp lay lim seen tour parce que sama jëkkeer yi awma seen fay goor gi mbuba ngi toog pap samb abdou sek tala fal mursal nek fi me min ci ñewul way ñepp nga ci salu joom nek fi me min ci biir ñepp nga ci biir mawdo ñepp jotaay bi nak dafa nek jotaay bo xamanteni bi jotaay bu baax la ku nek bëgg na feto nak me du ñepp ño fi tok du ñepp fi tok ñi fi tok ñi damay jéggalu sax seen soxna yi parce que dañ fi tok ba ben heure bi xama baye seen soxna fi tok ba 1 heure ba 2 heures lu waxtan fek Omar waccewul buntu bi duñu jog ñun dañ leen di délo ñukkal dañ fi am jamm rek am nañ fi jamm waye tamit ñun
ñoñuy dimbali parce que ku ne xamna fi ni mu mel fi ku nek xamna ni mu mel mais ñom ñoo fi tok ba lu nit bëgg def fi sax dina leen ko ragalé ndax jotaay bi ni mi mel ak nit ñi niñ fi bëré kene amul seen fay ku fi sa xarit tok bu suba di nga xëc sa benen xarit mu tok fi deug yalla wax ma seen fay dama leen di baye yalla ku ci ne lo meun ren baladé won yalla nga meun lu ko upp ma ngi leen di ñaanal jamm ñom ñepp deloti nak di sante Ismaïla mi Yembal TV bi Yembal TV bi ndax mi ngi liggey liggey bu am solo ma sha Allah liggey bu am solo ndax li ku nek bëgg nako am ku nek bëgg nako am waye mu samb yow ya ko ci dara ma sha Allah ku bax la maniko yow ku bax nga lu bax rek ngay def diko wax yalla na la yalla defal jamm di wax nak ci ndox mi fi ta ndax ñun sonu nañ danaka suñu kër la jégué sonu nañ ci torop mais nak ko amul yaay namp maam ko amul yaay namp maam ndox mi biko fi état défé télé bi comme li abdou wax rek nenañ fek daggu ñu canal bi ki bi mu dem fe tiwo bi Moustapha ge ndox mi du fi dañ mais nak man ku ne xam na ma ci baara gay lolu umpul ñi fi tok mais bu deug joté dañ koy wax mom ku ci nek fi ko deg rek da nan ah mom de dafa wara genn wax ci ndox mi abdou dafa wax fe sank lu am solo ci buy nek ensemble mais man dama degal sama bop mu kaas ci ndox mi mom kaas na ci ndox mi kaas na ci tali bi ni mu mel baara gay kaas na ci wax na ci neena sama gox ni mu mel fe ni mu mel ndox bi dafa dafa yag bay verte ñu politique tali bi defé tali bi ni kon dañu wara dimbali lolou waxna ci xeyna xamna abdou degugo mais waxna ci min ci dox ay jego dañuy ñaan nak jego yoy mu gënte dox ñu dimbali ñu ci ndox mi mu joge fi état tamit gesu ndax ñun tamit nak ci lañ bok yëmbal ci lepp lañ bok nañ ñu dimbali gesu leg yow en tant que yaay loy wax ci xalé yi di tux ak di naan ak jël yeuf fi jambour lolou lo ci wax en tant que wayjur wa lolou mom lima ci wax moy nit ñi yaraat seen doom bu baax nit ñi yaraat seen doom yi ndax ni papa amé cër ci doom non la ci yaay amé cër ndax papa day xey liggéey yaay moy def ci kër gi moy yar moy sang moy foon moy nampal moy def lepp kon mom lu papa yar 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 guddi ba guddi mëno ci yar sa doom kon yaay gi nga xamné mo nekk ci kër gi mom mo wara yar doomam baña neubal sa doom lu mu def bu papa am ñëwé wacce tek ko mu tok ngani ko ki ka def na nangam ak nangam papam jël sa ay responsabilité jangal suñu doomi jangal len dara surtout français bi baxna trop mais nan len jangal dara ndax dara dina toj xol te dina yob xalé bi niveau bo xamanteni ma sha Allah nan len jangal suñu doomi alquran mu jitu ci sen deun ndax alquran bu nekké sa deun yu bari ding ko jomba def yu bari bari ding ko jomba def dekk mi nak doyna war yi mbal mom ku ne xamna ni mel ku nek xamna ni mel nan len yarat suñu doomi sen papa yi jël sen matukay yaay yi buñu len neubal yaay bu mu neubal doom lo xam sa doom waxal papa mu fajj ko wa lol lay wax ah ma sha Allah sonu kumba kaddu yi rafetna yow yaay yaay ji yaay yaay dara ji doxantu bi tay dañu ñewon set ci wa jotaay bi rawatina Omar mi borom place bi ya len fi way neena nak ya len fi yaatal ndax jigen moy yaatal da nga ñi ngi ci jeexantalu emission bi waye xarim ci la ñu jox la nga sandi ci ñaari kaddu ci yow la ñëkke woon ñu mujjé ci yow doora def te jotaay bi xadim no gisé emission bi ak no gisé Yembal TV no Yembal TV mom man dama koy bëggé rek ndax borom Yembal TV Yembal TV di Ismaïla mom ko ñun ñëpp ko mom ñëpp ko mom waaw ndax mom sama waju yag la ndax do nañ bërendo waaw kon sama way la xamanté nañ bu baax mu nek nit ku baax ni nga ko xamé ni loolu nga ko xamé du changer fumu la gis dina taxaw nuyu la jox la sa waccu way ta man nak yalla dafa ma bindé ni man duma xër ku xërul ci man ni nga ma jappé rek beurugo kaas bu wéx la ni nga ma jappé rek non la lay jappé mom gis na ci mom ak talibé ak ku baax ma koy ñaanal lepp lu bëgg ci Yembal TV yalla na ci am lu kaw ci ndort yawit mënuma wax ci yow da nga nek kenn ci man modou xamna ni rek dama ni buma amone milliard suba million dañ ngay don waw waxon nga mako de waw ndax ni nga mel kenn yabula
do dem fu la wowewul ken dula jeppi ke do romb mukk nit muné ki taf bakani lu set ngay sol lu xéñ lu neex ngay xéñ te yaangi sante ma lay ñaan yalla lay suñu borom defal jamm amin amin way amin benen mi di gëreum wa koñ bi yépp di gëreum sama gaay yi ñom goor gi di gëreum Kumba Omar ak suñu papa ji papa mbay nek suñu papa ju bax ku ci wacc yoon dina ñëw ba ci yow wax la deug te du ci neub dara di nuyit suñu grand bara nek suñu grand bu bax di ñu tek ci yoon jotaay bi nak amul kenn kuy mer ak kenn lepp dañ koy tek ci kor rek lu way wax nangul nan lako aljana rek fi aljana duñ fi dañ fi tok bu ben heure bi may dañ fi amé jamm rek tax ñun suñu kër yaangi né mënu fa dem tok mais defuñu ko fi dañ fay am ay gam su lo ñewul fi day melni sax sa bop dafa teyu benen bi di nuyu duma politicien mais il faut que ma wax fi ma bokku bo ba légui ma ngi dégg ay di fenen waaw mais di nuyu sama ministre bi waaw amado waaw fi non non yeumbal tv sax yeumbal tv affaire yu yeumbal la ñepp dañ ñepp ko bokk amado otta li ngeen ni kaas yépp yeen ñoko tek seen bop bi ki man ñewé taxaw ni dama mën ñom ñoo xol ku mënul ñu jox ko motax li yépp dal leen ñaay deg waaw kon nak bu jarul di nek fi di am lu ngay def ñaay deg di ñaanal muslim min di ñaanal Ahmed Hot ak madame Hot Maymuna Hot waaw non débat bi Khadim débat bi damay ñëwaat ñu continuer ko damay ñëwaat ñu def débat Amadou ak Baragay waaw nak da nga wax légui ni ki manone confrontation lay doon mais doxantu bi ki manone da ñëw ñu jox ki mënul lool nak dañ koy continuer après Baragay suma way la waaw Baragay suma way la mais bi ki mën ñëwé waaw dama ne ko Bar sama way nga deug deug mais baal jox ki mënul def mënoo mais wayembal da di koy tan wayo mais wayembal ni ko tan mais dañu fekk lu gëna lu duu ci nak bi ñu jël budi di mais tax après moy lolu nok eh diglu len ko bi nga len wax da len diglu bay len ko mu wax ñom non len mel ñom non len mel dama doxantu bi mi ngi neex de waaw dañu fekk lu gëna duu ci nak bi ñu jël ci budi bi xamane madame ki may mu na fi xalé fi nek yépp jox na len liggey waaw jox na len ay financement di len liggey lo mais ñu lank rek né ni motax ndox mi dina gëna ta ndox mi dina gëna ta gëreum nak monsieur Ahmed Hot Ahmed Hot ma lay yëgal ni man anduma ak ministre man lijeentu ko ministre man Ahmed Hot la andal ak Maymuna Hot Maymuna ba ministre Ahmed Hot nona dem ministre ki grand ministre bi jogé na fi mais tay la gëna andal mo jang fi mom wa lool moy Ahmed Hot la andal anduma won ak ministre duma politicien mais bayina fi lo xamanteni ni man mang ci jaamu yalla parce que man xamuwone chaque jour nit feuguma na ma sama jabar dafa nangam ma yekati joxe bayina ma fi lo xamanteni mom ko fi bayil gisumako mais mang ci def sama kemtu lay katam ma sha Allah ma sha Allah ay jegal nak di sante ñep Khadim beug na Khadim jerejeuf ñoko degano débat bi wuté na yene ngi ci émission bu mag bi ñu tuddé ko émission doxantu tay dañu ñewon di wax li xew ci biir yëmbël boy wax nak da ngay wax lo xamni moy fey li nga tek sa beut muy insécurité bi xalé yi nangul liggey ñi jiñ nan ko parents yi ñi jiñ nan ko état talib yi nga xam tamit ni mo fi ne ñi nenañ talib bi baxna way assainissement bi mo baxul ñi jiñ nan ko état ñi tuddu nan ci maire bi kon ay wax la yo xamni dafa wuté waye nak mbokk internet yi sétane ñom ñoy jiser ñom ñoy atté émission bi nak du yam fi émission doxantu la mbollem lu am yëmbël rek té wa yëmbël di ci gis seen bop bu soobé ala émission bi dina dox ba fo waxtaan ci ak ñom waaw waaw bi di ñew dañuy dem yëmbël nor pap fall ngir waxtaan ci fofu tamit nu ñuy dundé seen dëkk bobu ak nin fa nekké non lañ ko fassiyéné défé fi ci yëmbël tv di sant suñu mbokk cameraman yi nga xamni ñom buñ mëne tok ni di mëna wax ji di jall ñom la ñom ñoy sonn ñom duñ leen gis nak ñun lañuy gis mais ñi ngi leen di sant tay li émission bi li tax ma contane ci moy sama patron bi nga xamni mo nu yor di nu jox xaaliss tay da ñew di yor caméra bi di nu caméra lool nak mo yombul te tay lool lañu am kon ñi ngi sant yalla ci loolu di wax ni ñun yëmbël rek lañu am lu nu am yëmbël lañ koy indi kon kilifa yi dégg nañ kaddu yi mbokk internet yi yeen ngi won en direct yëmbël tv fi ci mbeddu farme bi xallu Thierno Ndiaye
ci doxantou bi premier numéro émission doxantou assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.